auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa kon ñu ngi woon ci leerug silkul jawaahir fi axbaari saraayir ci xaaj bu njëkk bi wa fihima an abi qataada radiallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arruya alxasanatu min allahi walxulma min asheytaan faman raa fi manaamihi cheyan yakrahuhu falyanfus an shimaalihi salaasan walyataawaz billahi min asheytaani rajim fa innahu laa yadurru sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixul buxaari yu ak muslim abu xataada radiallahu taala anhu ne yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na gént gu rafet ci yàlla tabaraka wa taala la jóge gudul moom ci seytaane lay jóge guddul moom ci seytaane lay jóge képp ku gis ci ay nelawam lu ko neexul na tëfli ñetti yoon ci wetu càmmooyam te muslu seytaane ci yàlla tabaraka wa taala kon du ko lor wallahu alam wa fihima aydan an ibni abbas radiallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yaxuulu inda alkarbi la ilaha illa allahu alazizu alalim la ilaha illa allahu rabbul arshi alazim la ilaha illa allahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshi alkarim sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixul buxaari yu ak muslim ibnu abbas radiallahu taala anhuma ne yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka lii la daan wax bu njàqare amee mooy laa ilaha illa allahu azizul alim laa ilaha illa allahu rabbul arshil azim laa ilaha illa allahu rabbus samawati wal ardi wa rabbul arshil karim wa fihima aydan an anas radiallahu anhu qaala aksaru duaai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annar fa yanbagi aliksaaru minhu fi kulli waqtin wa ala kulli xaal wa fi saxiix muslim an jaabir radiallahu anhu qaala samictu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaxuul ida daxala arrajulu baytahu فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لأصحابه لا مبيت لكم ولا عشاء وإذا دخل ولم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت والعشاء sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixul buxaari ak muslim anas radiallahu taala anhu ne li ëppoon ci ñaanu yonent bi salallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka moo di rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laaxirati xasanatan wa qina adaaba annaar kon yelle na ci ku nekk mu koy baril ci waxtu yëpp ak ci yëpp melo ñëw na ci saxiix muslim jaabir radiallahu taala anhu ne mas na maa dégg ci yonent bi salallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka mu wax ne kuy dugg ci këram wala néegam tudd yàlla tabaraka wa taala ba muy dugg ak buy jëfandiku seytaane day wax ay àndandoom amuleen fii fu ngeen fanaan wala bu reer bu fekkee tudd yàlla tabaraka wa taala ba muy dugg seytaane ni leen am ngeen fu ngeen fanaan aku bu reer wallahu alam wa fi saxiix muslim an sahli bni abi saalix qaala arsalani abi ila bani xaarisa wa maci gulaamun lana fanaadaahu munaadin min xaa'itin bismihi wa ashrafa alladi maci ala alxaa'iti falam yara shay'an fa dakartu zalika li abi wa qaala law sha'artu annaka talqa haada lam ursilka walakin ida samicta shawtan fanaadi bissalaati fa inni samictu aba hurayra radiallahu anhu yuxaddisu anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal inna ash-shaytaana idaa nuudiya bis-salaati adbara fa yanbagii liman axassa biqayaalin min ash-shaytaani aw guulin aw jaanin an yunaadiya bil-adaani wa an yaqra'a aayatal kursi al-qaamuus gaalahu ahlakahu kagtaalahu wa axadahu min xaysu lam yadri agwaalun wa saahirun wa saahira al-jinn wa ash-shaytaan yaakulu nnaas sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixu muslim sahlu bnu abi saalix wax ne saabaay mas na maa yónni ca banu xaarisa ma ànd ak sunu benn jaam am lu ko woo ci ab làkk jaar ci aw turam mu yër gisul dara bi ma ñëwee ba wax ko saabaay mu ne ma bu ma ko yëgoon du ma la yónni waaye boo déggate ak kàddu da ngay noddu julli ndax mas na maa dégg ci abu hurayra radiallahu taala anhu mu naan yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na seytaane bu ngeen di noddal julli day daw
kon képp ku yëg lu mel ne seytaane wala njuuma wala jinne yell na ci moom mu noddu te jàng ayatul kursi am na ci yeneen mbindeef yi ñuy lekk nit wallahu alam. wa fi saxiix al-Buxaari an abi hurayra radiyallahu taala anhu qaal wakalani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi hifzi zakati ramadan فأتاني آت فجعل يحث من الطعام فأخذته وقلت له لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي إني محتاج ولي عيال وبي حاجة شديدة فخليت سبيله فأصبحت فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك البارحة قلت يا رسول الله شكا حاجة شديدة وعيالا فرحمته فخليت سبيله sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaar law nee na ñëw na ci saxiixul Buxaari abu hurayra radiallahu taala anhu ne yonent bi salallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka mas na maa wattuloo muuri koori ma leen di watt am ku ma dikkal guddi di sëq ci ñam bi ma jàpp ko ne ko dama lay yóbbu ci yonent bi salallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu ne ma dama aajowoo lool te yor ak njaboot ma bàyyi ko bi ma xëy si ci yonent bi salallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu ne ma ki nga jàppoon bi nu mu def ma ne ko dama jàmbat ak aajoom ak njaboot ma yërëm ko bàyyi ko fa qaala sallallahu alayhi wa sallama amma innahu faqad kadabaka wa sayaud fa araftu annahu sayaud li xawli nabii sallallahu alayhi wa sallam annahu sayaud fa rasadtuhu fa jaa yaxsu min altaam fa aqastuhu fa qultu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ma qaal awalan fa xallaytu sabila فأصبحت فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك البارحة فقلت قال كذا وكذا فرحمته فخليت سبيله فقال النبي صلى الله عليه وسلم أما إنه فقد كذبك يعني صلى الله تعالى عليه بآله وصحبه وسلم وبارك النما fenn la te dana dellusi mu wóor ma ne dana dellusi ngir loolu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka wax ma di ko fuuglu mu dikkaat di tibb ci ñam wi ma jàpp ko ne ko faaw ma yóbbule ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu wax la mu waxoon ma bàyyi ko bi ma xëyee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak mu ne ma ki nga jàppoon bi ni mu def ma ne ko nee na nangam ak nangam ma yërëm ko bàyyiwaat ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ne ma fen na la de thumma faala dalika salisan fa qultu lahu la arfa'annaka ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam li annaka ji'tani salasa marrat wa aqaztuka wa tazamu annaka la ta'udu thumma ta'ud fa qala da'ani u'allimka kalimatin yanfa'uka allahu bihinna fa qultu ma hiya qala idha wada'ta ila firashika faqra ayat al-kursi الله لا إله إلا هو الحي القيوم حتى تختم الآية فإنك لن يزال عنك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فخليت سبيله فأصبحت فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما فعل أسيرك البارحة فقلت له صلى الله عليه وسلم زعم أنه يعلمني كلمات ينفعني الله بهن فخليت سبيله فقال ما هي قلت له قال لي إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي من أولها حتى تختم الآية الحديث فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه فقد صدقك ba mu ñëwaatee ca yoonu ñetteel ba ma jàpp ko ne ko dama lay yóbbu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ndax ñetti yoon a ngi nii ma lay jàpp nga naan doo dellu si di dellu si mu ne ma bàyyi ma xamal la ay baat yoo xam ne sunu borom dana la ci jariñ ma ne ko yan baat mu ne ma boo demee bay tëdd ci sab lal da ngay jàng ayatul kursi ba mu jeex kon sunu borom dana la wattu te seytaane du la jege ba suba ma daal di koy bàyyi bi ma xëy see ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam wa baraka ci suba mu ne ma ki nga jàppoon bi nu mu def ma nettali ko li mu wax mu ne ma loolu mu la wax dëgg la wa fi saxiixayni an abi hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala yuqadu ala xaafiyati ahadikum iz huwa naama salaasu uqudaat yudrabu ala kulli uqdatin makaanaha alayka leylun tawilun farqud fa iza stayqada wa dakara allaha in xallat uqdatun fa in tawadda in xallat uqda fa in salla in xallat al uqadu kulluha fa yusbihu nashitan tayyiban nafsi wa illa asbaha qabisan nafsi kaslaan sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixul buxaari yu ak muslim abu hurayra radiyallahu taala anhu ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na képp kuy nelaw dees na fas ñetti pas-pas ci boppam
xëy na seytaane moo koy pas bu ci nekk ñu dóor ca ne ko guddi gi gudd na nelawal, bu yeewoo tudd yàlla tabaraka wa taala benn fecc ko, bu jàppoo beneen fecc ko, bu jullee yépp fecc ko, mu xëy ànd ak cawarte, bakkanam teey. bu ko deful bu xëyee day tayel bakkanam bon. wa fi saxiix muslim an abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yanzilu llahu azza wa jalla ila samaa'i dunya kulla laylatin xiina yamdi sulusa alleyli awalan fa yaqulu ana almalik man za alladi yadcuuni fa astajiba lah man za alladi yasaluni fa uctiya man za alladi yastaxfiru li fa agfira lah fala yazaalu kadalika xatta yudi alfajr. sëriñ bi xaadalahu llahu maxtaar lahu nee na ñëw na ci saxiixu muslim abu hurayra radiallahu taala anhu ne yonent bi salallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na sunu boroom guddi gu nekk day wàcc ba ci asamaan si gën a suufe bu ñaari xaaji guddi gi jàllee ci boo ko xaajoon ñetti xaaj naan man may buur bi, kan moo may woo ma wuyu ko, kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko. noonu lay def ba fajar gi leer ak leeral. sunu borom nag mi ngi ci barab yépp te moo bindi lépp, am na njëkk asamaan yi di am ak suufi, kon lii li muy xamle moo di yërmandeem ak jéggalam day jege jàmm bi ci waxtu wi. wa fiihi aydan an abi zarrin radiyallahu anhu anna unaasan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaalu lahu ya rasulallahi zahaba ahlu duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasuumuuna kama nasuum wa yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam awalaysa qad ja'ala allahu lakum ma tatasaddaquuna bi an yakuna bi kulli tasbihatin sadaqatun wa bi kulli takbiratin sadaqa wa bi kulli tahmidatin sadaqa wa bi kulli tahlilatin sadaqa wa bil amri bil ma'ruf sadaqa wa bin nahyi anil munkari sadaqa. alqaamuus addasru almaalul kasir. sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñëw na ci saxiixu muslim abu zar radiallahu taala anhu ne am na ci sahaaba yi ñu masa wax yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam wa barak waroom alal yi yóbbu nañu tiyaaba yi, dañuy julli ni ñuy jullee, di war ni woore, di saraxe ci seen desiti alal. yonent bi salallahu taala alayhi wa sallam wa barak ne leen sunu borom defal na leen lu ngeen mën a saraxee, te moo di subhaanallahi bu nekk sarax la, allahu akbar bu nekk sarax la, alhamdulillahi bu nekk sarax la, laa ilaha illa allahu bu nekk sarax la, digle lu yiw sarax la, teralu bon sarax la. wallahu alam.